وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a siiwu seen Monawi TV mi nga xamante ni jàngale attey fiqh rek moo ko tax a jóg ak xamale ay secret alquran ak lépp loo xamante ni rek amal na diine lislaam ji jàlli ko indi lu ci mel ay histoire ak yu am solo. tey nag li ñu tax a jóg mooy benn secret la ñuy leeral, mooy booy génn ci kër li nga xamante sariya wax na sopp nañ kuy génn këram nga di koy wax ak booy dugg kër nga wax ko. ba mu sa jiital nag bu dee ci téere bii ni yor moo xamante mooy Fathul Wahhab sa Sëriñ Tuubaa daal di koy bind mi wax ne booy génn sa kër nga daal di wax lii. waaw boog booy dugg boog nga jiital lii, booy dugg ngay njëkk a wax ndax téere ba loolu la jiital, mooy nga daal di wax bismillahi rahmaani rahim allahumma inni as'aluka xayral maxriji wa xayral mawriji. daa ngi jàng fatiha benn yoon, lixlaas benn yoon mooy xul huwallaahu ahad, nga jàng ayaati kursi moom tamit benn ak ayaati kursi benn yoon ba mu jeex. mu ne nag bu dee da ngay génn nag lii ngay wax danga naan tawakkaltu alallahi wala xawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim bismillahi ala nafsi wa ala diini wa ala awlaadi allahumma raddini bima addaytu lii wa barik lii fima rasaqtani hatta la ahabu tahjila ma aqartu wala taaxiru ma hajjibtu allahumma inni axuusu bika an addilla aw udalla aw azila aw azalla aw aslima aw uslama aw abqa aw yubqa alayya azza jaaruka wa jalla sanaauka. daa ngi jàngaat ayati kursi benn yoon. mu ne nag booy génn lii nga war a wax, booy dugg moom la ñu ko wax noonu. ko xam naa vidéo bi dañ koy yemale fii rek ba beneen incha allah rabbi di la ñaan rek nga abonné te seen vidéo bi te partage ko ndax ñeneen mën see jot. jaajëf.